gouvernement bu Sénégal indi saafara ci li nga xamante ni moo doon bëgg-bëggu sénégalais yi nga xamante ni ñoo amoon ay jafe-jafe ngir ñibbisi gannaaw bi guerre bi dooree foofu ca Liban toll nañu ci téeméer ak fukk ak juróom-ñaar nga xam ni ñëw nañu dellu si ci réew mi président Bassirou Diomaye Faye nag ñëw teeru leen fii ci aéroport Léopold Sédar Senghor mu yëkkati kàddu nag wax ne mi ngi leen di dalal ak jàmm ci réew mi. damay dooree kàddu gi may jël seen kanam di leen wax mbégte gi ma am ci dalal leen fii gis leen yéen ñëpp ngeen agsi ci jàmm agsi ak seeni sago waaye tamit di wax suñu solidarité wax ne suñu responsabilité en tant qu'État bu dee lu mel nii am na mooy taxawu ci nu mu gën a gaawee doomu Sénégal fépp fu ñu mënti nekk ci biir àdduna di wax ne nag gouvernement bi lii commencé am la xar tànku tubéyam taxawaay gu mat sëkk waxtaan ak autorité libanaise yi ak suñu autorité diplomatique yu nekk ci biir Égypte ak consulat bi pour ñu jël contact ak suñu compatriotes yi nekk Liban yépp boobu ba tey yendaluñu fanaaluñu pour contacter ñépp wax képp koo xamante ne bëgg ngaa ñëw ñu fexe noo ñëwee ci nu mu gën a gaawee ndax ngeen mucc suñu iite la woon suñu pas-pas la woon suñu yéene la woon te dox nañ ci luñ ci mën ba ni ñu leen fi gisee nii sant nañ ci yàlla bu baax a baax di nag jaajëfal bu baax madame le ministre de l'intégration africaine et des affaires étrangères à travers moom tamit collaborateur am yépp lay ndokkale di leen jaajëfal bu baax seen taxawaay rafet na mat na tamit ndax toogu leen benn yoon te xam naa ne tànk lii amul woon doo leen toog benn yoon képp koo xam ne nag sénégalais nga wala ngay sénégalaise nekkoon biir Liban bëggoon a ñibbisi jox nañu la chance nga ñibbisi am na ñoo xamante ne nag lu ñu préféré lu leen gënal mooy toogandi te di xaar am yaakaar tamit akal mi dina am respecté nañu leen seen choix boobu waaye lii responsabilité la woon ci ñun ci ñi ko bëgg ñu andi leen kon nag ñu ngi leen di dalal seeni dëkk di leen dalal ci jàmm. dellu si bii suñu mbokk yi dellu si fii ci Ndakaaru nag jóge ca Liban day wane rek solo bi nga xamante ni président Bassirou Diomaye Faye jox na ko nekkinu sénégalais yi ak fépp fu ñu mënti nekk ci àdduna muy wax ne état bi daf leen war a garantir li nga xamante ni moom moo di seen karange. di fàttali ne suñu responsabilité ak suñu engagement en tant que gouvernement mooy fexe ba état du Sénégal fépp fu doomu Sénégal nekk ci biir àdduna ñuy dox di jëf di wax pour garantir la sa sécurité ak foo mënti nekk kon loolu priorité la pour man priorité pour sama gouvernement bi lii nag dafay wone que bu crise amee am sénégalais yoo xamante ne dal na leen ci biir àdduna taxawaay bi nii la war a mel ñun ñoo ko war a matal te nii lañ ko fas yéene taxawee bépp sénégalaise ak bépp sénégalais fépp fu mu mën nekk ci biir àdduna ku mu nekk individuellement wala mu nekk collectivement. gannaaw nag ba leen njiitu réew mi dalalee suñu mbokk yi nga xamante ni ñoo jóge ca Liban dinañu def seen formalité administrative gannaaw gi nag ñu gunge leen yóbbu leen ba fi nga xamante ni foofu la ñu dëkk ñuy ñaan nag njaboot yi ñu dalal leen ak gën leen rek dalal ndax li nga xamante ni dund nañ ko metti na lool.